asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi santaat Serigne Touba suñu yaakaar yi tey ak suñu yaakaar yi ëllëg di yeesal sunu njëbbal ci Cheikh Ibrahima Fall lamp babil muridin wala muridaati di wax alhamdulilah jërëjëf Serigne Touba li waral ñuy sant nag mooy comme ni nga ko waxee léegi rek ñu ngi ci cappaandawu liggéey bi ku na xam na ni soxna Maam Issa Mbacké mu Serigne Modou Fati Xari mu Serigne Massamba Gaynde Saloum Gaynde Kajoor la reine du désert mi ngi nii toog suñu ginnaaw di jàmbaar liggéey bi nga xam ne nag moom lañ doon liggéey Serigne Touba ci màggal gi muy liggéey bu rëy di liggéey boo xam ne Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid nee na liggéey bi yëg na ko te fonk na ko lool ndax dara féetewoo ko kaw ndax berndeel ay taalibe surtout ñoo xam ne suñu borom dogal na ñu bokk ci doomu aadama yi nga xam ne yàlla da leen a fonk soxna Maam Issa nag dal fii ci kër Serigne Abdou Lahad Mbacké gi doon berndeel mbooleem ñi nga xam ne ñooy handicapé yi mbooleem ñi nga xam ne ñoo réer mbooleem ñi nga xam ne ñoo amul fu ñu dal wala ñi nga xam ne suñu borom dogal ne mag njëkk nañu ñëw Touba te amuñu benn wàccuwaay boo xam ne am nañ fu ñu ko wàcc mu leen di berndeel di leen toggal ay ndekki ay añ ay reer di leen ko jox ñu ci jëfandiku tey nag nekk bis bi nga xam ne moom la ñu tàggatoog ñoom nga gis leen nii ci seen ginnaaw mu nekk image bu am solo ndax lii day wane ni soxna Maam Issa day liggéeyal Serigne Touba liggéey bi mu liggéey Serigne Touba nag daa nekk lu kawe ba ñii nga xam ne suñu borom day dogal ñuy màggal si li ko Serigne Saliou Mbacké daan waxe ni li ñuy màjjal wala li nga xam ne moom lañ leen di jox addiya buñ ci jënd sax mbuusum ndox ndax loolu mooy sagub murit loolu mooy tawfeexu murit moo war a soxna Maam Issa Mbacké xajoo leen ku ne xam na ni lu ko jiitu daana jënd ay matelas lu ko jiitu daana wut leneen ak leneen ren indi na ay toilettes yoo xam ne ngir ñoom moo tax mu indi ko kon at mu ñëw rek ak lam leen di indil kon dañ leen di jox kaddu gi ñoom kenn ci ñoom mu yëkkati ay kaddu ci seen tur bu pare ñu doog a jox soxna Maam Issa Mbacké. kenn mënu leen a fay soxna si tamit ñu ngi koy jaajëfal si jëfam yi si màggalu Serigne Touba gi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di kontaan si lii parce que ñun mën luñ déplacer lu bari mais yéen a ñuy defal lépp lu ñu soxla kontaan nañ trop macha allah di wax jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba waaw kontaan nañ lool Ousmane Ndaw la waaw muy wax ci kanam sang bi soxna si kontaan nañ trop di wax jaajëfe Serigne Touba ok jaajëf. loolu de lu baax la lu rafet la waaw kontaan nañ ci lool soxna Maam Issa ñu ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam parce que li nga def nii waaw rafet na trop macha allah parce que ñun suñ déplacement yombul quoi nga defal ñu ko kon dañ lay sant di la gërëm di la wax. santati nga yàgg fi lool te wér ñu ngi la koy ñaanal. asalaamaaleykum ñi kontaan na bu baax jërëjëf kontaan na la yàlla na yàlla fay yàlla liggéey bi dem ci kanam liggéey nga bu baax li nga ñi dimbal nii yàlla rek moo mun fay yow. nee na suñu borom da ko may lu mu mos na may kenn te dootu ko may kenn ci wàllu wu ne nag boo ko fa seetee rek di nga ko fa xam bu baax soxna si man demb li ma leen wax rek ak barki demb sëriñ bi mooy tànn ay ñoñam xam ñam ko war a booleel mu boole leen ñu ànd liggéeyal ko soxna si nag ñun ñu ngi ñaan fépp foo xamante ne da nga faa bëgg a àgg ak lépp loo xam ne da nga koo bëgg a liggéeyal Serigne Touba ñu ngi ñaan ci suñu borom ci li nga xamante ne bu fekkee am sama classe gi am nañu wàll ci yàlla man day soxna si gërëm naa la ndax woo naa la Garambassa magalu Garambassa te wuyu nga ma wuyu bu rafet te mënoon nga ne man maa ngi ci événement yow Serigne Touba moo lay liggéeyloo te billahi wallahi foo bëgg ak Serigne Touba na la fa àggal te di nga am wér ak wérle ak tal ko man nag maa ngi ñaan ñun handicapé yi gërëm nañ la te ñu ngi lay ñaanal nga dund fi téeméeri at ak ñeent fukk ak lu teg ba nga mën a liggéeyal Serigne Touba li nga ko bëgg a liggéeyal lépp ren li ñu gënoon a gën a am jafe-jafe dag ñu ko gën a fajal muy wanoog defal nga nu lépp loo xamante ne dañ ko soxla woon lépp yaa nu ko liggéeyal ci màggal gi kon dafa delluwaat ci rek li Serigne Touba waxoon ne
suñu borom may na ma lu mu mos da may kenn te dootu ko may kenn kon nag lépp loo xam ne Serigne Touba jële woon na ko ci géej gi muy teranga yàlla na la ko Serigne Touba jóoral ba lépp fi nga bëgg a àgg fépp ak li ñu bëgg a liggéeyal nga mën ko te yal na nga am weer bi ak tal ko yaak ñi nga àndal ñëpp ak daayira bi ñëpp gërëm nañ la sant nañ la te ñu ngi lay ñaanal weer bi ak tal ko yaak sa njaboot asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. sunu yaakaar tey ak ëllëg di yeesalaat bu baax sunu jébbal Cheikh Massamba ni sunu bunti sëriñ bi dama mbégte bu baax nag ci bis bi ñu fekkee muy 18 safar ñu màggal ko ba niñ ko bëggee woon lépp ñu amee ko ne ba bisu tey bi ñuy tàggatoo ak ñoom di sant yàlla bu baax di ñaan ñu fekkewaat ko déwén kenn bañ a wopp kenn bañ a manqué di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen nekk kuréel gi nga xam ne yéen nekkoon fii ci kër Sëñ Abdou Lahad di saytu liggéey bi di toppatoo gan ñi di dajale seen alal di ci def yéen lépp yéen a ndax su du woon ak yéen liggéey bi do egsi fii xam ne damay jëwriñ ci rek waaye mbir mi lépp yéen la maa ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen nekk fii ak képp koo xam ne def nga ci sa ñaq rek mu nekk ci biir réew mi bitim réew mi ñi ngi lay ñaanal yal na yàlla faj say aajo te balaa déwén nit yàlla na nga yokk ba yëg ko ñu fekkee ko déwén kenn bañ a bokk kenn bañ a manqué di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ dalaloon ñii suñu mbokki jullit di suñu mbokki taalibe maa mbégte ci ñoom lool ndax toppatoo gi ma leen toppatoo kilifa yi diine yeeg yi ci dëkk bi ñëpp a ko rafetlu ñëpp a ko rafetlu démb rek la ma Cheikh Modou Mbaye ne ma am na ku ne woon daal bu déwee ne moom handicapé dina leen toogal ma ne ko xanaa yëgul ne ñun ñoo ngi leen toogal ci kër Sëñ Abdou Lahad mu ne ma ñooñu dañ leen war a bàyyi xel bu baax a baax xam ne ci société bi lañ bokk wax leen ni leen ci société bi lañ bokk bàyyi leen xel bu baax li ñuy defal ñëpp ñu di leen ko ma ne ko loolu fekkoon ngeen ma ci mu ne ma kon ñëpp a ngi la ci encouragé ñëpp ñu ngi la ci encouragé ndax dal gi ma dal ak ñoom ak ñoom it kontaan gi ñu ci am ak ñaan gi ñuy ñaanal rek mënuñu leen a fay kon ñoo ngi leen di ñaanal yéen ngeen gudd fan te wér ñu yàgg ànd ak yéen fii liggéey bi di liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ngeen yàgg fee ñëw li ñu fekk ñu yàgg leen a dalal yéen it kontaan nañ ci yéen lool ndax nit ki tamit soo koy defal dara mu yëg ko ci xolam di la ci sant di la ci gërëm nga xam ne kii li nga koy defal yëg na ko te lii ñu leen defal ñun suñu bopp lañ koy defal ndax ñun ak yéen a yem képp rek ñun ak yéen ñun ñoo yem képp ci yàlla kon ñoo ngi gën a góorgóorlu bu baax di leen tàllal loxo di leen naan lépp loo xam ne seen soxla la rek ñun nañ ko yëg ndax ñu ngi leen dalal fi lii ñu leen defal dara fi ñu bëgg a yegg ak yéen passé na fii am na lu ñuy séntu ay projet yu ñuy séntu ak loo xam ne dañ leen koy jàppale loolu mi ngi ci kanam da ngeen ñu ñaanal loolu egseeg jàmm bu boobaa di ngeen passé fii di ngeen am beneen dal bu dut bi dinañ leen berdeel yeneen berdeel yu dut yi te loolu yaakaar naa mi ngi ci kanam te dina egsi bëgg nañ leen a wutal ay matukaay yu am solo ay matériels yu am solo loolu lépp mi ngi ci suñu kanam da ngeen ñuy ñaanal nag projet yi yëpp li ñuy yaakaar ak partenaires yi yëpp ñu jot ci bu mën leen a teral teraanga joo xam ne di ngeen yelloo ndax lii ñu leen defal xeeb nañ ko lool kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla teg leen ci yoonu jàmm ngeen egg ak jàmm li ngeen fi jëlee ngeen muurloo ko ak seenu njaboot ñu fekkewaat ko déwén barke Sëñ Tuubaa. léegi di gërëm ñi nga xam ne ñooy waa presse bi ak Daara ji TV wax dëgg yàlla ñu ñëwoon jër interview yi nga xam ne mooy tëjët nga xam ne tàggatoo bi nga xam ne soxna Mame Issa Mbacké doon na ko tàggatoo ak njaboot gi kon ñu maase tàllal soxna si ñaan ya malikal mulki ya man jalal xawadil irham jami alwara